Alhamdulillah. Jama muslimul min bentajam. Alhekatunye siola mela aninkandola waro. Tadula aluda jamfuni mbata. Ali akafunyoma barekano aninfansunkuwe atina dunofe atad bulu. Sila kunda kabilo ni akilirla rumume beba falali alihekatu. Biren aliye beyonke alla beyonti. Iman fensoto nisi mimfono aliye ni manketenturote aninjayiro. Bi mbe diyamula. Diyamula la wala kola ya tambulu. Saul be diyamuti. Kunun kadiyamu mfansun kumolela bifan fenna ya tarabadi mbongolemu ni sure zonta bela kaftanyoma badinya sonyoka mkola anafintu nyoka mkola na alfalu kaza masiba mkoka sila kundamu mebe Anina alfalu sila kunda kabilo mimbe gambia be Anin sila kunda kabilo mimbe mali be Anin jine bisao nin jine konakire abbe ya mobo janne Mimfa umantara jang isi nyilonko Mobe ya janne miye wasa hanifansun suokon Wa alfalu be toyala Mbedina buwa mwolu Kaza masdina buwa mwumebe Ani Senegal ninyi surezo Dina buwa mwumebe mbabe Kontona alfalu la ya maroka Kati itole mundo kunyo Fololti Itole mungkulo nyoluti Itole munta nyoluti Itole mungkide fata nyoluti Wabuwa be kili kili na Ibinebe yitala le sutola Bari be yenye lunke la lungote mimfao mansene na njang ayadoko na tijane ayadingu na la taribu lbeki na njane kafonye alijanke dokuwa ni kuwa kunyanta kala janton tole tamu alisi alienjube nintino mutonyati ya minkanu ifango ya ikawole kanu idenyoe watumo dokuwa muntole tatu na alfalko wadina kuntio libe minu tambindi la konto ndirola Wala musuwa karamoti Saksi dia dabula dimbayalu Minu potena madina baklar Alaz khasim sila karamomu italeti Kana karamolu karamolu lawurkan Wala mu ahlil baito luti Tila bundungkon Miya ala suti tolam Miya fan suti tolam Miye ala soto itollam Minna lakiro ni la dunia beti ate itollam Anindina kunti ito malbe Gena wabunye sante ya Allah julisi Sayyiduna Muhammadin sangu sangu Kom waktu idaf khanyo khawa khaj Kituru Sinyo kilife yujoge bundu ak wulli Ak nyani Ak pakawu Ak gine konakira gine bisawu Mboku yifane Sila sila ya akseni mbaku yifane ke yepa fidaji Lolo de gulit la musifia Gine bisa wa Gambia yep sam sinyi kilifa yi nyingi fi Ak Alhaji ba mama swane mwe khalifa general medine swane Ak mbole mbaku yifine Sama wajuri yitok Mine nyungi santi di gerem Sen mboku inga khamni nyonyu la nyu naulentel ki walu dine Fi chi Senegal Chi Gambia ak chi surezon yip Ndak nyepo fi nyew Gitel chi nyo binak Se nyu seri nyu bopu mwe Alu Sheikh Sidi Adabo nyifitew
Nous l'islam ñu né ahlul bayt ñoo fi représenter rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mbokk yépp ñew barke dembalé rek seigne khasim mbacké joggé fi seigne murtada ak ñeneen ñi nga xamni kéru diiné yi lañu bokk ci sénégal ñew sa fonté ak ñun waxtaan ak ñun kon nam be diina kuntiol konton nam be banko mol konton na ñina nga mi soto de ku kele ñoy ato nene ma soto mba demul bot nam fo mali yalo ye nati diino ye nati anin kiliya mba demul bot nam fo jine konaker mba demul bot nam bondu ñani wulli ina tan tarajang mba demul mindu bota gambia ñimbe ngo gambia ko le siata je senegal ko Gambia ko ba di ñoya man di ade ike yalo le ye yalo mbé gine bi sa on ko kontan kon nak ñom ñepp dañ man ko ñu nuyu da monsieur le ministre nuyu bo xamni ci seen biiru xol lañ ko tibbi ndax amna lutax Casamance, 64 ans de l'indépendance. Nous avons fait des gammes, qui ont fait des ziyara, avec Wachim Kamil. Officiellement, le ministre Moussoul est venu sur nous. Officiellement. Quand il est venu, il y a eu le sabot pour qu'il y ait nous. Comme c'est la première fois, officiellement. Quand il y a eu le sabot, Macky Sall, il y a eu Aminata Touré, qui est le premier ministre. Ku nek wax na ko ko té nak li nga indi motax ma xamni c'est officiel bu ñewal bopam rek bu waye nga xamni am na lu wax waye lu amul kon nak c'est la première fois lu am ñu nga ci sante di le gërëm dé yobonté suñuy tiant ak suñu gërëm ci monsieur le premier ministre président Ousmane Sonko di ko nuyu bu baax ci taxwayam ak ci jambaram ak ci ñemem ak ci dégeeru layam di ko yobonté nak suñu nuyu mu jotali ñu ko monsieur le président de la république président Bassirou Diomaye Faye dama xamul de mom jolak sereer de buñu bokké bol nak lañuy lekké waye xamna nak day jam rek di nuyu mbolem ñi leen di jappalé ci gouvernement bi té di len sant lol ci seenu taxway duñu gisugum ma sha Allah programme yi ñu koy deg mbé premier ministre au canton na si la fo la Sénégal Casamance bengul de ministre au kana jélé toñala moti hanim fana la jé kana jand bari ké fanki nan officiellement Casamance Bengo Sénégal ministre bu ganaj nana dajé ya avant la fankina ado han ñim bëw ci katam ndo mi na préfet ana ka fa ñoy maraj mal de ci do danté la han bi ku tutal han bi ku tutal ala bi régler ay bétia ndax gamo bi ñepp xam na ni gamo national la buñ ci yonne ay préfet di fi yonne ay gouverneur ñun lolu taxu ñoo jog yalla ñu taxa jog waye xam nañ ni mbir mi amul solo ci seen kanam ñoom ndax ñun ñun rek lañuy def lool waye nak ñu ngi leen ci sante di leen gëreum
nit nak lum la yabar rek jappé ko nonu inna rasula bi kadiril mursil santi len senu taxway geureum len ci mbé al konton nakal jay bari nak mba fo la jere jef le peuple sénégal ndax élection biñu dubbu ni genn ci ben parti gagné wul sénégal mo gagné don tañi élection mi ko non fenti da dunia be ya mi sénégal be malala par sénégal té malala meto wala fola sénégal ko ba fola la ay kuya iba ta malala ay kuya nin kessi té ba kala lay dia mo mo le ya fogné ko kélo be kala ko kélé té kala pombo ka fali ko ay kairo le be kala sénégal sénégal ko le kairo le lo élection la kuma fi ne xex moy am sénégal demay ne da ngay gënt jam rek fi am ndax duñ dañu xam lan lañu bokk xëccoy bari rek way ño bokk ndey ño bokk bay bokk djublu way ñun ñëpp jam lañu bëgg ben parti gagné wul sénégal mo mësa melni ñun ño am 5 président ñent yépp kenn ku ne bi ngay wacc déwulo fébarulo dara jotula té yobuñu la prison ñun ño am lolu fi ci afrique ntol do afrique banko be président nana be ji kili wa kili bi tala wato mi ne ni modé bulo di ñola yata siso mandala ya atayo mi wuraro ye boisson mi ntol do ne aso maturité la bo xamni xel la joggé ntol do ne autoto ntol do ne dama ko deta aso ado xeyra do ne ba sa tra sénégal xeyra mo la sénégal ngolti ya politiko ke element la ti fosi kuso bari ma ke element ti fosi ñokel sénégalais def mo sa gel politique def koy element pour mu dabul lu mu bëgg waye defu ko element pour da koy xex xey moramal lolu nak du jikko sénégalais kon nak asabu senegal jajen jef da ngeen wonata sen jikko man ngeen fol man ngeen fol man ngeen fol di te nak ñi nga xamne ñoo ñu lañu fol li ñom ñoo am victoire ndax yegg nañu wacc nañu jam xew am nañu victoire yegg am nañu victoire wacc ñi yegg nañu baye xel wacca ngi len xaar monsieur le ministre di amol be siari min seeta ñim ba ko kay jita itel la gagneta i sele kuta lay ji kuta fent ñata bu le mol le mu ci bare min da mbeña bakkan moy do ko wala mu de mi ya malaika mu tay man toñaf min koy mam fenti ñafa ne man toñaf ban min koy ya be ti ñale man toñaf kon nak li moy aduna alhamdulillah ñu ngi santu mbolé mu mbokk yi nga bayiko gambia jine bisaw jine ko na kari mali ñew jappalé ñu ci bes bi ma sha allah man nak fi ma tollu ni duma wax ndax ngeen contane yuhu wala ngeen mer joy sama yonne ko ci ñaar yi ndax histoire lene def may may deug monsieur le ministre mo ngi tok Alhaji Moussa Bala dafé mo ngi ni tok 2021 mangi fi mo ngi tok manelen appel dina exploser yaangi fi
mané dina exploser sen kanam fi 2021 yaangi tok sédé nga ko Abou Diop mu ngi tok ministre la ndax doxal bi baxul ki fi jité dafa nga ank lepp moy doxal moy gis moy wax kenn du wax man la lolou yalla ko man te yalla deful lolou yalla mi man lolou te def ko lal motax mu jël ajraïl mu ne koku moy ray te ajraïl du ray yalla yi ray mikaïl moy sédélé tudus du sédélé dara yalla yi sédélé waye APR am secrétaire général la am amul secrétaire général la adjoint amul nangam ben nit rek afa nek ak ben xalat lolou du dem waxna ko fi ñu béré méré ma fi lolou mo mujjé am histoire mu ne wax nga deug ñaaral bi ci tabaski bi ka dama sé yépp ma fi saga man len wax len sonko mu tan kenen koku taxaw ñu bay he ñu bay dara di tour nañ jël plan B moy dem benen plan du fi dem Casamance ay mère ma ñu ne bëgguma Casamance plan B mo fi mujj de mako waxon de tabaski ñepp saga nañ ma ci histoire joxat na ma deug kon rew mi la bëgg jamm la bëgg faruma kenn banna solo nga fo jang Casamance ni Gambia be yenne e ko munafiko lati nsanto ka jale ndumo be kiti yari ka gelen gan ko ala fo sonko ya kana son senegal ko liye famfa akana son Casamance ko liye famfa atelo nola ay mo londe ay mo londe wala be gagne la muna gambia ko ni ye minke ya ya jamano la na fa na yake minke na baroto wala be kala e kon kana fo e ko wote kala wala keta de ngami fo wala keta na hare na ñepp way lolu momu jaar du sama soa way deug lay wax toujours te duma xol day neex wala mu na xal histoire joxat na ma deug dama ne kumu joxagn ko koy jitu te buñu defé élection bala midi ñu xam président waye du kuñu bëgg moy président légui mënul né nañu tan kenen kon nak monsieur le ministre légui nak ma ngi ñëw ci seen programme yi seen wax yi neex na torop seen wax yi neex na torop té nak koy wax na nga bayyi xel bës dina ñëw ñu né ya waxoon Macky Dall li lu melni waxoon nako fi dé sangor bu muy wacc kën duñu trompé waat bu fi wacce Abdou Diouf bim fi ñëwé mo fi indi créé ñu né gaay yi dafa dañu sacc Abdou Diouf mo fi indi créé créé yu doxul dara japp fi kenn waji neena loi bi amna jappuñu kenn lu mel ni Abdoulaye Wade wax na ko fi keren keren yi discours neex torop le fait mujj bim fi jele Abdou Diouf melni dekkal na kire yi waye tek na ko hein ministre Abdou Diouf ñoo mujjé nek ministre Abdoulaye Wade amna fi dé yag nañ leen dégg dé Macky Diop mu ne loolu mënul dem sama bay baax na waye amna njum te yu bari wax ben nit ñi wolu ko en fi kira yi kenn rek la top koku la ragalon ay milliards yi yu bari yu ñu wax gisunu ci ben
ben milliard lan mo mo jëm ministre yi mak ma ablaye wad ñoo mujjé nek ministre Macky Sall ba muy wacc mu wacc ak ñoom amu fi waat ngeen ko de yeeni tamit discours bu yagala de yag nga diko fi jangal discours bu yagala de dafa melni politiciens yi bugatu ñu nit ñi gëm leen ñimu discours ko do balti Abdou Diouf ya sengor la mo lu dënd ñi discours sifal la ay créé créé ja ay créé man na mo mo muta ada ko milliardol filter Sénégal lan lek na perdamul to milliardol to katu man ne ji Ablaye Wade nata ay tumo be nati misi mo la dara ya beke akay ba ko to ko sawun domot Yatala nga Abdou Diouf bondi je nga seyé ako milliardo le filta mil la banta je Abdou Diouf la won sumolu ani wala muluta do ko won discours yi bare nañu de ala dindo Macky Sall nata Macky Sall ko akou jenker ngulay wala je wala nana fama manta ako do manda mota tambila la janna ku ya taw do manda ku won do manda la fi waxon de mune ken du ko wessu mune 3e manda amu fi miru 3e manda moko fi wacce moko fi waxon te baye mo fi ndiek waxon ma waxon waxet mom itam ñew ci ma wax waxet dara amu ci dañuy ne sacc amna ay milliards milliards ay témeru témeru milliards motax man légui duma len déglu ay témeru témeru milliards Macky Sall jogé fi kenn gisul milliards yoy yéni tamit yéna ngi wax ay milliards boy am na ngeen ko feñal ñepp gis ko budul lool nit ñi sikkel wax milliards dafa yomb lool giñ ca adversaire dafa yomb lool waye genné deug ba ñepp tek ci bet yom yom té ñun ñepp ay mbokk lañu té ben intérêt lañu am moy intérêt Sénégal man bokuma ken a homme parti Sénégal la bëgg té ku fi jëg yaangi Sénégal ma ngi andak yow ñun discoursol min ka ko kuma ken sangul lam day néna photo jannet Karim Wade la milliard million il photo jannet man né fenga hadi kuddu il faut dajan ne manneje awa kuddu il faut dajan ne manneje kuddu manna je kuddu tiofana may